xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Tine di njiitalu ONG bi ñu dippee African Zoom Center yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dialogue bi nga xam ne namm na koo samp ci réewu Sénégal te dialogue boobee war a daal di fexe président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre am bii di Ousmane Sonko ak ancien président de la République bii di président Macky Sall daal di toog waxtaanee avenir réewu Sénégal. si li ni mel kii di Alioune Tine ne démb daal di nay dalal kii di Pape Malick Ndour mi nga xam ne ancien ministre de la jeunesse la ci réew mii di Sénégal. nee nag akub mbégte akub contentement la amoon si lum dalal kookee di Pape Malick Ndour mi nga xam ne xam na bu baax papaam ndax ne mook papaam ñoo bokkandoo woon daal di nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. nee nag lu taxoon a jug kookee di Pape Malick Ndour moo doon mu daal di koy jébbal livre blanc bi nga xam ne waa parti bii di APR daal di nañ koy bind ngir daal di contester li nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko fësal ak Cour des comptes daal di koy fësal te moom mooy que ne ñoom amaloon nañ falsification de chiffres budgétaires. nee nag profité woon na ci occasion boobee daal di waxtaan ak kookee di Pape Malick Ndour ci dialogue bi nga xam ne moom war na ko fee daal di samp te dialogue boobee war a daal di boole ancien président de la République bii di président Macky Sall kii di Ousmane Sonko ancien ministre ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom mooy président wu kullu sénégalais. nee na kookee di Pape Malick Ndour da koo daal di tàccu ci initiative boobee mu nam ma jël te ne lu leer ba am moom mooy que ne dialogue boobee war nañ ko daal di mën a samp ci réewu Sénégal ngir ñu daal di fi effacer ba faw tension politique bi nga xam ne luñ am régime bu bees ci boppu réew mi changé wu ko ndax ne tension boobee ba tey moo ngi am ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.